gan wow nak war nak def jam gan na sa sante yalla de tawfiq wow ba ta ha joy bo am bo man def boy boy bi rombo ni boy tay tan moma train nelaw kini barki yalla bo aw mi boy aw bi moma train nelaw de way lam lo ci xaar leew yow boy bi kay gan ay wax ak mom gan mu lay jox yenen level quoi do comprendre oh non mais yow baray tew wak mom de non mom ja dañuy whatsapp ni rek di waxtan whatsapp rek moy lool te waxoko lo beug yow na waxuma ko dara mom ah ragal nga lo xaar yow bo do dem wax ak mom da ka ko joxu ben rw ngeen tek yaara fala mom la rëcc ah bu la rëy mo da ne sansé ah ma kay diam xé dafa lool jugal ah mu ragal ciul dem bra mu la rëcc gan fa ay dem fa kom nok no boy bu ko waxe ke mu rek xamu dem bra mu tindi fegg sax mu ñu te gën Oh, merci. Merci, oui, madame. Ça va? Je t'aime pas, billah, je t'aime pas, je t'aime pas. Si je suis là, je t'aime pas. Je t'aime pas. Mais, oh, je t'aime pas. Ah, je t'aime pas. Parce que si, je t'aime pas, je t'aime pas. Non. Oui, bon, boy, boy, je t'aime pas, je t'aime pas.
wété amul luma def gaay ma ñoo fi mu naan ma ay sama copain gaay mom bogo le bogo quoi toujours gamer bi ñaak toujours ma ñaak ko mon tamit luma dal gaay warna ko laat sama bop re non li do yombé ni gaay li do yombé ni franchement li do yombu torop.